ci atum 2015 ci ab alxamis la Samba Sall nekk doyen des juges wuutu ki nga xam ne mooy Mao Sémou Diouf waaye nag moom Samba Sall bi mu wuutoo ci atum 2015 ki nga xam ne mooy Mao Sémou Diouf dafa ñëw fekk dossier bi nga xam ne mooy dossier étudiant ba woon di Bassirou Faye mi nga xam ne rayoon nañ ko ci weeru août atum 2014 ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru dossier boobu nag mu nekkoon dossier boo xam ne bu tàngoon jër la étudiants yi di grève suba ngoon guddeeg bëccëg la waraloon sax Bassirou Faye ñàkkoon bakkanam bokkoon na ci ay bourse yoo xam ne étudiants yi doon nañu ko laaj seeni bourse ba am ay front ay manifestation yu ci jàppante dox seen diggante ak policiers yi ci la Bassirou Faye génnee àdduna Samba Sall nag bi mu ñëwee moo jël dossier boobu ndax dossier la woon boo xam ne dafa am policier buñ si joxar bi woon baaraam mu tuuma ba jël ko sax yóbbu ko chambre criminelle ba tëj ko si kaso bi di policier bi di Sidi Mohamed Bougoleb dossier boobu Samba Sall moo ko yeggalee ba sa cëppaandaw ga lu mooy loolu tamit moom juge Samba Sall bi mu wutoo doyen de juge Mao Sémou Diouf ci atum 2015 dafa ñëw fekk fi dossier boo xam ne bu tàng jër la jëm ci wàllum Soudatel ndax bi mu ñëwee sax dafa fekk parquet bi sàkk woon ab mandat d'arrêt ci ki nga xam ne moom mooy Kéba Kende waaye tamit fekkoon na fi dossier boo xam ne jëm na ci wàllum terrorisme ndax dafa fekkoon ki nga xam ne mooy Cheikh Alassane Sène ak Joni Ba ñaar ñii ñu leen doon tuumal mbirum terrorisme seen dossier Samba Sall moom moo ko yoroon lu mooy loolu tamit dossier bi nga xam ne moom mooy dossier plan Jaxaay nag ku ko tudd sa xel dem ci Aïda Ndiongo ñu ko si doon tuumal lu jëm ci wàllum njuuj njaaj ak i léexóor dossier Aïda Ndiongo boobu nag juge Samba Sall moo ko yoroon jamono jooju ba defoon ko sax li nga xam ne mooy ab mandat dépôt waaye jamono jam koy def ab mandat dépôt juge Samba Sall ma ngi nekkoon juge du deuxième cabinet ginnaaw nag bi ñu ko defee mandat dépôt si la ñu ko àtte tribunal correctionnel bu Ndakaaru daal di koy relaxé lu may loolu tamit moom juge Samba Sall yoroon na dossier boo xamante ni dossier bu tàng jër la jëm ci mbiru Thione Seck mi nga xam ne moo génn àdduna fan yi ñu génn ab dossier juge Samba Sall moo ko yoroon ndax waykat boobu nag dañu ko doon tuumaal lu jëm ci wàllum blanchiment d'argent ci la ko nag juge Samba Sall dégloo bi mu ko enquêté ba pare nag auditionné ko maanaam ci la ko def nag sous mandat de dépôt ginnaaw sax bi mu ko defee ab mandat de dépôt avocat Thione Seck yi dañoo sàkku li nga xam ne mooy ab liberté provisoire juge Samba Sall daal leen koy gàntalal ba jël dossier bi am keneen ku mu ko daal di dénk beneen dossier boo xam ne ci loxol Samba Sall la nekkoon muy mbirum caisse d'avance mairie bu Ndakaaru maanaam mbiri Khalifa Sall mi nga xamante ni ay jamono moo nekkoon maire bu Ndakaaru ñu koy tuumaal ci lu jëm ci wàllum caisse d'avance bi dossier am Samba Sall moo ko yoroon ginnaaw sax bi mu ko dégloo ak ñeneen ñoo xamante ni ñoo ngi leen doon tudd ci wàllum caisse d'avance si la leen juge Samba Sall def ab mandat de dépôt ci lu mooy loolu nag ginnaaw bi ñu tëjee Khalifa Sall am na benn séminaire boo xam ne Union des magistrats yu Sénégal ñoo ko doon def jamono jooju nag juge Samba Sall dafa yëkkate woon ay kàddu sa ndaje ma na je quitte avec ma conscience ci lu jëm ci mbiri Khalifa Ababacar Sall dossier boo xamante ni mi tàngoon na jër jëm ci wàllum Batiplus xam ngeen ne famille Farès ñoom ginnaaw bi ñu porté plainte ki nga xam ne mooy Rachel Selaiti dossier boobu nag Samba Sall ci ay loxoom la nekkoon woolu woon na sax journaliste bi di Cheikh Yérim Seck ginnaaw bi mu yëkkatee ay kàddu beneen dossier boo xamante ni tamit si woon na fi lool ñeel journaliste bi di Cheikh Yérim Seck ndax Cheikh Yérim Seck bi mu génnee ci wàllum Batiplus bi maanaam ci fan yooyu rek dafa am beneen dossier boo xam ne benn xale bu jigéen bu sant Thiam moo tuumaal Cheikh Yérim Seck na Cheikh Yérim Seck moo ko ëmbal ba pare nag sàkk woon ñu daal di yàq li nga xam ne moom mooy ëmb bi ay tuuma la woon ñu convoqué si woon ki nga xam ne mooy Cheikh Yérim Seck Samba Sall sax moo yoroon dossier boobu ginnaaw bi mu dégloo Cheikh Yérim Seck nag si la ko def contrôle judiciaire lu may loolu nag dossier beneen boo xamante ni moo gën a tàng mujj ci loxoy Samba Sall nag mooy dossier Ousmane Sonko ak Adji Sarr li tax sax mu ñëw ci loxoy Samba Sall bokk na si juge 8e cabinet bi di Mamadou Seck moom moo yoroon dossier boobu bi mu yoree dossier bi nag dafa mujjoon jël dossier bi teg ko ci suuf si la Samba Sall jël dossier bi mu jëlee dossier bi convoqué ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko bi mu ko convoqué nag Ousmane Sonko jàkkaarloo ak doyen des juges si la ko Samba Sall def li nga xam ne mooy ab contrôle judiciaire na ko nag ajjuma ju mujj si weer wi nga ñëw signé wane ne yaa ngi ci dëkk bi juge Samba Sall moom nga xamante ni nag moom moo defoon contrôle judiciaire Ousmane Sonko na ko bul génn réew mi moom juge Samba Sall moo mujjee génn àdduna ñu koy ñaanal yàlla suñu borom xaare ko àjjana